mbokk yi seetaan MMD Média asalaamaaleykum dañu ñëw pour partager benn xalaat boo xam ni dafa am fan yi ci actualité yi muy bis bi nga xamante ni bi mouvement yu nekk ci société civile muy ñoo lànk dañu doon def manifestation mu doon manifestation boo xam ni ñëpp ci war a bokk ku dem sur le terrain ak ku fa demul ñëpp war a àndandoo dénoncer yokk gi ñu yokk courant bi loolu kenn mënu cee ànd jëf la boo xam ni nguur gi ci boppam amu ci pexe ndax daanaka bu weesoo conférence de presse bu directeur général bu Senelec amaatul sax benn explication bu leer bu bàyyeeko ci kenn dañoo dem ba mujj ñoom ñuy tuumaalatante ak di miim kon wane ni dañoo échec te it nag dañu def jaay doole ndax amul négociation amul wax faw ñu respecter li nga xam ne moom la ñu saxal ci yokk njëgu courant bi yokk daal yokk kon ñëpp war a àndandoo dénoncer ko ñaawlu ko mais ci biir manifestation yi aussi dañ ci am yeneen taxaw seetlu muy ñi jëkk a manifester ñu jàppandoo leen dafa am ñu ñu bàyyi am ñu ñu bàyyiwul te ñu bokk benn délit bu ñu def loolu xëy na yoon comme mu ngi ci xam na li tax mu def lu mel noonu suñu xam-xam màccul bu baax ci wàllu yoon donte dañuy observer di seetlu nag tey topp actualité yi nekk ci sax nag muy suñu liggéey mais bi ci doy waar te ñu wax ci def taxaw seetlu mooy dafa am ay policiers yoo xam ni dañu soloon ay mbubb Baay Faal nekk ci biir marche bi ñu xëyee am ñu ko dénoncé am ñu ko ñaawlu am ñu ci attaqué policiers yi loolu nag laa ni gis nga même boo nekkee ci dëgg ñu tooñ la bundu xataal la jaay la doole mais ngalawaay bul wax ci sa topp sa bakkan ak ni mu la neexee yéen ci àdduna mus ngeen gis état boo xam ni amul ay RG ay renseignements généraux mus ngeen gis dëkk boo xam ni amul ay policiers yuy camouflé mus ngeen a gis réew moo xam ni amul ay policiers yuy jaay café wala yuy dawal taxi wala yu nekk ci ay boutique ngir di infiltrer askan wi ngir ëllëg bu amee ñu dugg ci askan wa ñu leen mën a lor te bokkuñu ci ñoom ñu mën leen a teel a dogale li police di tas ci ay bande samba boy yuy bëgg a sàcc wala yuy bëgg a def naka sudul noonu tey bu fekkonte woon du seen méthode boobu ñuy doxale est-ce que daañu ko man bàyyi leen caaxaan yi ñi naan dañuy porter plainte police dañu bëgg a siiw dañoo bëgg a def buzz gis nga tëni Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wala tëni boo xam ne jàllaabi la wala sabador wala xaftaan wala anango wax kenn moomu ko police buy def liggéeyam di infiltrer manifestation bu ko neexee sol tëni Baay Faal dëgg bàyyi leen seen caaxaan yooyu am na loo xam ni xel mënu koo nangu di xëy di ci naan dañuy porter plainte police sax bëgg a may sa bopp buzz la waaye bëgg nit ñi ràññee la kan ci yéen kan moom tëni Baay Faal bu weesoo Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine est-ce que aay nañu kenn mu sol tëni Baay Faal est-ce que aay nañu kenn mu sol anango wax moo xam police moo xam gendarme waaye bàyyi leen caaxaan waaye amul benn marche buy am ci àdduna lu dul ni ay policiers dañuy soloo naneen noo xam ne duñu leen xàmmee ñu infiltrer marche boobu amul néew na sax ay entreprise yéen ñi nekk ci entreprise yi am na néew na entreprise yu nekk ci biir entreprise yooyu amul ay policiers yu doon ay employés sax te duñu leen xam nekk ci biir li may wax ñun am nañ ci expérience nekk en tant que journaliste nekk nañu ci benn rédaction bu ñu liggéeyee ak benn policier boo xamante ni bii renseignements généraux la bokkoon dérangé wuñu ko ba liggéeyam mat nekkatul léegi voilà yooyu amul problème loolu aajowul ñàngal aajowul diaboliser police li mu def aayul sikk nekku ci amul kenn kuy def marche ñu autoriser la ak ñu ñàkk la autoriser ñun moom dañuy dénoncer le fait ñu bañ ko autoriser marche moom constitution bi moo ko maye te à chaque fois ñu interdire benn marche liñ ciy dépenser ci xaalis bu ñu ko autoriser woon encadré ko ci lay gën a yomb loolu duñ ci ànd yokk courant bi duñ ci ànd ñun toujours bu fekkonte woon dañuy wane suñu position dañu naan dañu féete ci ñoo lànk ñoo bañ fi ñu féete mais dama ni après loolu le lendemain ñi xëy di dénoncer comportement wu policier ci agression journalistes yi man bokk naa si ñi ko jëkk a dénoncer ak ñu mel ni man que agression yi policiers yi def ci kaw journalistes yi dafa ñaaw rafetul agression yeneen yi ñuy def ci kaw ñeneen rafetul parce que jàngal nañu leen technique bu ñu tasee ay manifestation te xëy na duñ jëfandikoo kantan duñu def violence
parce que ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu ay morom lañu ay jeunes lañu bu ñu jàppantee lépp yi fi ci suñu kaw lay sewet police gendarme douanier journaliste agriculteur commerçant ñëpp ay jeunes Sénégal lañu ay citoyens sénégalais lañu kenn ku ne fa nga nekk nga féete fa sam réew amal fa sa réew njëriñ bu ñuy bëggee def naka sudu noonu ñiy jubbanti leen bu ñuy defee naka sudu noonu di waa police ñi dénoncé loolu fi la nekk taxul ñu nekk ay noon taxul ñu ay frères lañu toujours ay frères la ñuy doon waaye nag ci biir liggéeyu police boobee muy infiltration bi ñuy def sol ay tenue Baye Fall ñi koy diaboliser laan yi dañoo bëgg buzz dañu bëgg tour mënuñoo fexe ñaata yoon la policier nekk ab dof ci ay jardin ngir jàpp kenn moo xam mu nekk jaaykatu drogue moo xam mu nekk leneen ak leneen lu ñu xam la ñuy wax ñun dof dëkk na suñu kër suñu buntu kër lu mat ñetti ay bis pour démanteler benn groupe boo xam ne ñooñu dañu doon tuumal ay jaaykatu yàmba par la suite moom moo leen mujj jàpp dof boobu noonu moo leen mujj jàpp ay preuve yu leer li may wax 2007 la woon campement Ngekoox kon xam naa bu baax li may wax yooyu kenn mënu ko fay jëlee yéen tamit loolu ajuwul dénoncé ajuwul ñaawlu policier bu sol wax wala sol ensemble jean wala sol tenue Baye Fall wala sol jàllabeem wala sol mbubum cheikh yooyu kaalawo sol mbaxana wala tengaade téye kurusam nekk policier loolu fi la ñu ko fekk fi la ñu koy bàyyi du fi mus a jóge police faaw muy déguisé wu ngir mën a def li mu bëgg a def infiltration ak police loolu kan moo ko mën a tàqale infiltration ak police ñoo ànd ji loolu laa wax ku koy dénoncé da ngaa bëgg buzz li ñu war a dénoncé mooy jaay doole gi police doon jaay doole taskatu xibaar yi te gën leen a xàmmee tey ko di leen malmené c'est à dénoncer du dëgg du yoon jaaduwul loolu jaaduwul rafetlu wuñu ko encore une fois force de l'ordre yi ñu ngi leen di ñaan duñu seen ay ennemis seen ay frères lañ ñun ñëpp ñu bokk Sénégal kenn ku ne jàpp ni la tax a xëy moo tax sa morom xëy muy nekk ci jàmm quiétude ak daan doole kon yu mel ni bu ñu amatee na ku ne def sa liggéey te mu bañ a ñaaw bañ a xajam waaye li ñu def taskatu xibaar yi ñaaw na kantaan nag déguisé bi ngeen déguisé pour infiltrer manifestation loolu ñi ciy dingat police laa ni dañoo bëgg a siiw police amul sañ-sañu sol njaxasu Baye Fall police amul sañ-sañu sol mbubb bu ko neex police am sañ-sañu jënd ñetti nagam di sàmm ci dëkk kaw ngir am lu mu xam def fa ñetti at ñi accepté volonté américains yi ñëw fii bay dégg suñu làkk di làkk wolof di làkk séeréer di làkk tukuloo di ay volontaires yu jóge Amérique duñu accepté ay policiers yuy saytu wàllu sécurité ak ñoŋte ci dundu askanu infiltré ñu dëkk ak ñun doon ay sàmm doon ay baykat doon ay surga mais policiers ñu mën ko affecté fenn mu nekk surga dem bayaani nawet fa ba nawet bi jeex infiltré dëkk ba xam lépp lu fa am loolu doxalinu police la loolu kenn da ko mën a jëlee ci àdduna bi bu ngeen demee ci yenn pays naar yi ay chauffeur taxi ñooy nekk ay policiers yu nekk ay tonnikatu mbalit gaynde loolu du fi mus a jóge kon vraiment bu coow lu méttee ba métti nañu wax farata bi mooy agression bi policier agresse journaliste yi aaye bi ñu aaye marche bi yooyu farata la parce que jaaduwul yokk gi ñu yokk courant bi dañu koy dénoncer mais policier dafa déguisé sol tenue Baye Fall loolu xel bu ñëw dana ko xalaat ci am réew policier day déguisé wu ni mu ko neexee nekk baykat nekk sàmmkat nekk marchand ambulant nekk ab dof di taxaw ci mbedd mi nekk chauffeur taxi loolu kenn mënu ko fay jëlee seen déguisé boobu ñuy déguisé di camoufler mooy suñu kaaraange ñun bu ñu ko xamee ak bu ñu ko xamul kan moo leen wax ne ñun bi ñuy def marche ba am na ñu infiltré ñu bëggoon a taal pour tuumaal ko ñi doon def manifestation waaw bu fekkontoon droit police loolu lépp danañ ko xam te tout est possible lépp mun na nekk moo tax bu ñuy défendre yi nañ xool farata ñu koy wax muy aaye marche bi ak attaque bi ñuy def ci kaw nit yi loolu c'est à dénoncer kantaan ak police dafa déguisé wu am ñu jaxasoo nekk ci biir non loolu wax caaxaan la kenn mënu cee porter plainte waa police nañu bàyyi di chercher buzz ci loo xamante ni bi du waxu fulla du waxu fayda te ni Baye Fall kenn moomu ko dañu koy royee ñun ñëpp ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine waaw kay jaa ngeen jëf ci ànd beeg même des médias xalaat la woon parce que loolu mooy actualité ci dëkk bi noonu lay doxee ku nekk ak sa position ak sa xalaat waaye ñu koy teg ci anam goo xam ne xel daf koy nangu abonné leen suñu chaîne ngir jot suñu ay vidéo jaa ngeen jëf